ñu den def mu laaxasa bu ndaw ci mbindum sëñ Touba mbindum sëñ bi nag yàlla la ciy taw féexale ndax dafa am lu ci nekk boo seetloo ni muy tagg yonent bi teggi ni ci nekk ak buy tagg yonent bi wàccuwaay bi mu koy jox te diggante bi mu koy taggee na ngay bàyyi xel ne dafa nekk ci ay circonstances yu tar te léegi-léegi li ñu tuddi luzumu ma la yalzam lay taggee xoolal lu mel ni asiru ma al abrari xiina asir wa zanna al ida anni hunaka asir xoolal bi mu koy tëgg mi ngi ci ay xat-xat xam nga ne wax na ne xusuur yi xallat wal ahla an ni tafaraqat li maddaxi alladi anhu l madihu xasiru sama kër yëpp gent nañ ndax 1895 bi mu génnee Touba dafa gent sëñ Modou Fall xool mi rek a fa nekkoon sëñ Moussa Ka di wax ne taalub sëriñ bi fay fa Touba wal ahlu an ni tafaraqat booba sori na njaboot gi tàggoo na ak ñoom nee na lan moo ma yóbbee kër gu ràpp lan moo ma yóbbee sori njaboot li maddaxi alladi anhu l madihu xasiru mooy bëgg a tagg Rasulullaay rek te mbub mu ma seet ba jàpp ne jot na moo ma gàtt loola moo ma yóbbee coono boo xam ne fu ma toll ma di ko tagg boo xooloon lu mel ni mawaahibu naafi' fi madaa'ihi shaafi' wala muqaddamatul amdah fi mazaya al miftah wala jasbul xulub damay wax ne doy na ci boo ko dugaloon ci biir ay tagg mu weddam loo lu bari lu ko waral moo di xoolal mawaahibu nit ci Sëñ Tuubaa tagg yonent bi ca tuddul turam ci saakal muniiru saakal bashiiru lahu ushiiru bi sa sanaa'i ki ma leen di wax boo leen ko xamul mooy projecteur bi nga xam ne moo daj jamono saakal muniiru daakal bashir mooy mbégte mi lahu ushiiru kookee lay junj bi sa sanaa'i ci tagg woowee muy mawaahibu naafi' wax ne yonent bi mooy koo xam ne kenn du mel ni moom kenn du jàmbat fi moom te la ngay jàmbat faju ko ku jooy ba ñëw fi moom mu far say rongoñ muy mushkin li shaakin bishrun li baakin noonu mu ko taggi boo xoolee ci mawaahibu naafi' te na nga xam ne xasiide yi fi ñu koy taggee sëñ Kabir du ko amoon jot rek yoru xelimaam ak daam dégg enroute man naxwu toog di ko way déedéet da koo tagge foo xam ne fu sore bis dañ koy jàng ci njëriñ ku ñuy wax sëñ Mahmoud Fall moo ko doon jàng ba yàgg ku ñuy wax as Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti Cerno tàggoog sagoom daanu jël sëñ bi jël loxo bi teg ci bopp bi ndax nag kuy jàng wala déggi ni way arab yi kiy jàng kii muy jàng la daaneel na ko naa la ci wax lu gën a yéeme nag na ko wax ji fañ ko doon waxe kun fa yóbbu woon ku dul sa waa ji doon ko ne am na lu mu fay wax lu ko fay jëlee lay doon waaye du mel nii kon xam ngeen ne fa mu ko doon waxee toogutoon rek am jotam te bëgg yonent bi yóbbee woon na ko am na ci xasaa yi di mu taalif ci géej gi yoo xam ne xam ngeen ne ay wormaam mayoon na ko daawul tagg yonent bi buy bindee turam daaju xong la koy binde am na bis boo xam ne daaju xong ji dafa jeex muy bind di bàyyi diggante di def S.W.S ngir ne bu amee daaju xonk bind ko benn bis nag muy tegale ba yàgg mu fàttaliku ne nga xam ne saatu si lay jël bu ne cap mu bënn mu sëpp ci xalima gi bind turu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu jiitu ñëpp ci alayhi salatu wasalaam moom Cheikh Amadou Bamba ba waxal boppam ne man jiitu na te jiitu googu leer na ñi fi nekk ñëpp Sëñ Tuubaa dafa xam ne ku yàlla may tomb wilaaya wala nga am texe wala nga am tawfiix xam nga sama mbir boo delloo ci baabu shahadat sa sëriñ Alaaji Malick Si radiyallahu anhu dafa am ñaar yu ma jàpp ci ay waxam man li may jàppee ci waxi nit mooy li nga fi nga teg sëñ beeg ni nga waxe ci moom loola laa ca jàpp moo tax benn bi dafa wax ca njar na ca wetam moom Alaaji Malick ñuy waxtaan ba yàgg am ñu fa tudd Sëñ Tuubaa ci jataay bi fekk nit ñu baax ñi lañ doon waxtaane kuñ tudd keneen Alaaji Malick ni ci yitteem rek ba yàgg am ko tudd Sëñ Tuubaa Alaaji Malick bàyyi lan doon def daal na gees mbooloo mi ne leen ba ngeen fi dalee wax ak léegi mbooleem koo leen fi tudd ci nit yàlla yi ku ci nekk am na bis bu muy rëcc ci digganteem ak boromam ba mu des Ahmadou Bamba moom daal dina te moom nag mës sa jëf lu ko astaghfirullah du fekk négul bay mag door ne mel daa gane jamono mat sëkk daal di cay teg ne daal di wax feneen ne sëñ ma rubba Gueye la ko wax lettre boobu dafa wax moom Alaaji Malick na ko fa'lam yaa ma rubba anna man tadaqala bay Ahmadou Bamba fi alaqati lati baynana fa innahu wa in adaa taxaluq bi Malick fa inna Malick bari'un min dane ko na nga xam ne sama relation bii maam ak sama mbokk mi di Sëñ Tuubaa képp ku dox ngir bëgg ko yàq boo ko yëgee boo ko yëgul te aju ci man Malick génn naa ci yow te kooku kenn la ci waa réew mi Abu Noama te moom la ñuy wax Bukunta bi sëñ bi demee ci géej gi dafa am ku ne ko ku mu ñëw ci moom ci taalibe yi mu laaj ko ana sëñ bi mu ne ko dem na ci géej gi
tubaab yi yóbbu nañ ko la ko wax mu ne ko déet neel jaamu jeena yàlla fa ko sopp daan na ko bi mu daataan dem miir bu rëy la dóor ci réew mi kenn dafa amul télé bi te del si loolu tax maa ngay dem ba boori Niger ak Mali dafa wuti samay dong Cheikh Saada bi ñu fi nekk di xaadir xam nañu Cheikh Saada bi sëñ Touba seeral na ne waliyu la te sëñ Touba ne min nii ila Ahmadou Bamba la ànd laa man baxula wa sabba mujibuhu am reen sama lettre bii li tax ma bind ko Cheikh Ahmadou Bamba ñaar rek a ko waral daa di wax ne yàlla nag mere na yàlla rëbb na ku ŋàññi sëñ Touba baa nga bañ moom Cheikh Saada bi daana sababu ma bind ko lettre bi ñaari mbir képp la al awwal an la tansaani mooy xam naa ne koo séddu dana diñe bul ma fàtte yow Cheikhul Khadim wa saani an la tansa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha huna wa gada saxtuwaa bi sitta rasul yawmal xiyaam bu ñu fa demee it bul fàtte ñëpp te gis nga sëñ Kabir xam nga dégg gëm gis weddi dafa yéeme sëñ Touba ku ne amel na ko njukkal ku ne amel na ko njukkal moo di bu ñu jàppoon ci ab kaso dañuy wuti ab avocat ngir mu layil ko ci kanam procureur bi ngir mu am ndam sëñ Touba nag daf noo layile foo xam ne noonu xeetu rasulullah yëpp jotiwuñ foofu nee na bi may liggéeyal yàlla benn liggéey bu ma jël danaa ko paqueté ba mu jekk bu ma ko yëdd yàlla dama koy boole di ko kañ yaasal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaatal muxaalafati xusminil xidam yow borom des gi borom mat gi liggéey baa ngi nee na yàlla danaa ma dellul ba xam adduna am na ci wàllam déet nañ ko jeex dañuy jël liggéey bi di ko vérifié ba yàlla suñu borom na ko adduna waat ñu ne bakkan ñu ne bànneex ñu ne seytaane ba ñeent yooyu yëpp mat suñu borom na ko léegi nag ginnaaw jëf ji mat na nangu naa ko man maay ki dul jeexal te loo ma ñaan mu may la dossier bi sëñ Touba jébbal yàlla laa wax ne kuy wax ashhadu an laa ilaha illa anna muhammadu rasulullah ameel nga jërëjëf sëñ Touba ameel nga ko ndax li tax mooy bi ko yàlla ne loo bëgg ma may la ko ñaanalul boppam dana ko xam nga ne yaa wax ne yaa ayyuha nas inna wa'dallahi haqqun fala taxurannakum xayaatu dunia wala yaxurannakum billahi alxurur yow li nga diggee du dañ te yowmal xiyaam jaam ñëpp dañeen teew tànk bu nekk juróom-ñaar fukki tànk taxaw yuuru jaam ñi di xet ku seen ndeyam daw ku seen baayam daw kenn tëlu in yow ma isin sha'nun yughni kenn ku nekk sa bopp lay doy sëñ Touba na ko bis booba buñ fa yeggee ku yaakaar rasulullahi booba wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxisum bi kasri zanbihim muccal leen yërëm leen jéggal leen bu boobaa seen bërig bakkaar gi bu leen ko jàpp ndax buñ la mooyee dañoo sàggan waaye xam na ne yow doo ngay buur te seen i jëmm sax moo ëttalul li nga leen teg kon loola sëñ Kabir mel na ni doy na ci rek ndamul sëñ Touba ndamul Sénégal la sëñ Touba ndamul adduna la sëñ Touba ndamul der bu ñuul la bat bu set ñu màggal nit ci ne moonu may istiqlaal muy indépendant wala jouer na rôle bu rëy ci sunu indépendant réew waral institut ak mbedd yi ñu tudde leen ko ngir na ñëw jouer nañu rôle bu rëy ci l'islam ci indépendant Sénégal pour der bu ñu ma bopp mais pour diine tënkuk diine firee ko moom bopp ñaata jàkkaa nekk Sénégal ñaata jumaa nekk Sénégal ñaata fiix la nit ñi am fu la neexee di jaamu sa borom yor sa course di dox ci mbedd fu la neex nodd fu la neex liqaam lan moo indi istiqlaal boobu kan moo dagg buum yi tënkoon l'islam ba tax mu moom boppam grâce à